salaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen scène bi di Sangap TV l'officiel ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm seen émission gindeekoo ak askan wi dellu si waat na tey ñu fas yéene dalal ci benn ndaanaan benn waaye boo xam ne kenn dootu ko présenté ci Saloum ak li ko wër ba ci Dakar ba ci Sénégal yëpp macha allah tey nag foofu la ñu ñëwaat nga xam ne. boo xoolee commune Médina Sabakh wala arrondissement Médina Sabakh moom da ciy nekk di def ay jéegoom di bay waaram di dox ci dëkkaan yi xool li nga xam ne moo fa manqué mu koy kaas di ko yeggale kilifa yi bañ jot ci ba saafara am ci kooku noonu tey moom la ñuy dalal balaa ñoo sori nag tey suñu caméraman di nga xam ne mooy Birane moo assuré wàllu caméra bi ñu koy jaajëful baax a baax di jaajëfal équipe Sangap TV bi yëpp. waaw di leen sant di leen gërëm ci ñi nga xam ne aussi ñooy partagé ak ñuy aimé ak ñuy like ñun ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant comme ni ñu leen ko waxee rek seen émission gindeekoo ak askan wi tey mu ngi dalal benn daanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté ñu ngi koy wax Lamine Diawara voilà Lamine Diawara nag dinañ dugg ak moom ci moo xam moom politicien la wala activiste la wala acteur de développement la ak yeneen yooyu yëpp bu ñëwee ci émission bi dinañ ko xam voilà Lamine Diawara tey moom la ñu dal seen émission gindeekoo ak askan wi Lamine Diawara Sangap TV mu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax sama turandoo maa ngi lay jaaree ci yow di la nuyu di nuyu sa caméraman di nuyu axlu Saloum yëpp di nuyu waa Sangap TV yëpp di kontaan bu baax li ngeen def déplacement ak dérangement ñëw fi fekk si ma pour waxtaan ak man ci li nga xam ne moo soxal askanu Sabakh donc maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant ci loolu ngeen def ak li ngeen porté seen choix ci man donc ma bàyyi la nga continuer say laaj. d'accord waaw Lamine Diawara mu ngi dëkk ci commune Médina Sabakh. bu ñuy wax commune Médina Sabakh nag yaatu na. waaye dañ bëggoon a xam nag ban dëkk la dëkk ci commune bi. ban dëkk la dëkk foofu noonu. maa ngi dëkk benn village bu ñuy wax Camara foofu laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee fa laa fekk baax gannaaw bu ñu fa nekkee nag comme fa ñëpp juddoo yaroo fa la ñu jàngee alxuraan boo jógee fa génn dem Gambie def fa 7 ans ci métier 5 ans yi 2 ans yi ñu ngi ko def mécanicien 5 ans yi des ñu ngi ko def ci mbirum oto boobaak léegi nag ñu ngi nekk ci àll bi di nar-nari comme ñëpp nuñ ko defee rek di nab bi pour lu ñu am yóbbu Saloum ak loo xam ne mën nañ ci triangle ëllëg suñu njaboot ak képp koo xam ne xaj na ci daal. dëkk boobu nga dëkk mu ngi tudd Camara. mu ngi nekk ci commune bi Médina Sabakh. bëggoon nañu xam tey boo doon dugg si ci dëkk boobu. nga bëgg ko jaar ak oto wala ci saret moo xam nga jógee Nioro wala nga jógee Médina Sabakh fan ngay jaar ba yegg si foofu noonu. waaw boo jógee Nioro jëm Camara boo rombee croisement Kër Seet yaa ngi ci teg benn dëkk bu ñuy wax Dongoro foofu ngay wàcc ak gauche daw 1 kilomètre et quelque pour nga dugg Camara bu fekkee yaa ngi jógee Médina Sabakh boo dépassé Kër Layen ngay jàdd à droite moom itamit di nga am presque 1 kilomètre ak quelque pour nga dugg ci dëkk bi mu doon nag dëkk bu naqaree dem parce que yoon yi baaxul. jógee ci croisement bi sax ñëw ci dëkk bi moom lu yomb la waaye jógee ci dëkk bi dem fu mel ni Xupaax wala Jigimaar daanaka mun nga ne njégim siraat la buy Jigimaar da ngay jaar ci ay pax yoo xam ne naka sudul noonu la mënul ko sax di ko misaal buy Xupaax nag moom mooy njégim siraat mi parce que da ngay jaar ci benn dex traversé ko pour nga mën a dem Xupaax te bu xasee taw sama benn doomu Njaay daf koy wax ne nag yoonu Xupaax bu xasee taw pour nga jilanteeg sa kilifa ne maa ngi dem Xupaax sax daanaka da nga ciy am kersa parce que koo àndal di dem dina aj ay yéreem ba yow sax da ngay mujjee rus te loolu population Camara di dund loolu la population Xupaax di dund moom la ñaari Xupaax yi di dund ba Kër Bakka yoon boobu ku fay jaar nawet ànd ak sa kilifa da ngay am looy regret parce que ndox mi ni mu mel. maire actuel bi nekk fa nag defoon na fa un acte fort boo xam ne ñu ngi koy saluer donte du loolu moo jeexal problème bi mais sotti woon na fa ay garaawaay ba nga xam ne au moins am na nu tane na mais du tee ba léegi xuus maa ngi fa ci loo xam ne da ngay def tuuti effort rek pour que nit ñi bañ a tee xuus mais daal doom day dëkk boobu la ñu dëkk mu nekk dëkk boo xamante ne ni daal tur bi siw na seeni nit ñu ngi jéem lu ñu man pour dëkk ba gën a développer mais ba tey nii may waxe yow amuñu courant amuñu yoon yu baax
lépp loo xamante ni nag citoyen mu ngi koy def rek waa Camara ñu ngi koy def waa Xoppaax a ngi koy def waa Kër Laye na ngi koy def waa Kër Bamba ngi koy def mais daal suñu cër dëgg ci Sénégal moom gisaguñu ko wax dëgg yàlla. dëgg la dëkk boobu di Camara est-ce que am na école boo xamante ni ñu ngi fay jàngee nasaraan. waaw am na école bu ñu fay jàngee nasaraan d'ailleurs sax ma jaar ci sa antenne pour remercier ki nga xam ne mooy Ibou Touré nga xam ne moom école bi daf ko def mel ni école am boo xam ne moom moo ko moomal boppam. parce que moom mu ngi dëkk Jigimar mais chaque année mooy pousser ndawi Camara di pousser parents yi Camara pour que ñu def tout pour école bi taxaw waaye nag école boo la boo xam ne produire na ay doomu Camara yu xamante ni wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant tamit bu baax monsieur Touré moomu ak ay collègues am yëpp. parce que école boobu produire na ay doomu Camara yoo xam ne tey jii boo bindee lettre yóbbu Camara danañ ko mën a liiral boo leen joxoon tey classe danañ ko mën a jàngale am na ñoo xam ne foofu la ñu jógee ba am tey bac am seeni maîtrise nekk ci Camara di bëri ci lu ñu yëngu malgré tout nag amaguñu lu ñu doon xaar ci seenam njàng mais école boobu moom macha allah ñu ngi ciy gërëm monsieur Touré ak borom dëkk bu baax a baax. dëkk boobu nekk na dëkk boo xam ne aussi itam mën nañ fa marché am na fa. amul marché boo xam ne dañ fay nduggee ak yooyu noonu. non ñuy jaay dafa jaayee amul fa. non amul marché élection locale yi ñu génn sax ki nga xam ne mooy candidat Karim Touré waxoon nañu ne bu gañee dana def coûte que coûte pour jëm ñu fa defal marché pour que axlu Camara bu ñu xëyee mën a am fu ñuy jaayee fu ñu feccee seen i lafu sër pour am lu ñu jëndee wala danañu am loo xamante danañ ubbi seen pochette pour mën ko jënd mais yàlla mi dara tëwul nag yàlla dogal na gañewul waaye moom itamit bàyyiwul mu ngi continuer ba tey di def ay démarches waaye ba fii may waxee yow nag Camara amagul marché. d'accord. case de santé aussi itam war na ko am wala poste de santé. amuñ poste de santé amuñu case de santé. d'accord. mais yéen xanaa amu leen association yi nga xamante ni. mooy taxawu dëkk ba comme ni ko yeneen dëkk yi di amee nga xam ne fu waaye foree dara teg wala 1000 francs par weer. su yàggee mu bëri ñuy def dara ca dëkk ba association yooyu noonu yéen waa Camara amu leen ko. alhamdulilah am nañu ko am nañu association bu tudd Benno Siggil Camara. ki nga xam ne moo nekk ci président bi moom la ñuy wax Sele Touré man mii di wax ak yow maay secrétaire général bi boo demee ki ñoo Adama Ndaw moo yor suñ communication boo demee au niveau de Gambie ki nga xam ne moo fa jiite ndaw yi nekk foofu mooy Lamine Niang mais am nañ association boo xam ne sax li jafe ci association Saloum moom la ñu am parce que am nañ association boo xam ne am na papier légal am nañu papier yoo xam ne reconnu par l'État du Sénégal mu tudd CIE Benno Siggil Camara c'est que nag dafa nekk ne loo gis rek dafa am étape par étape la ci dañu nekk ci suñu premier paire yi deuxième paire ba keroog ñu yegg parce que jaar escalier moo ñu gënal jaar ascenseur donc waaye daal am nañ association dëkk bi am na kees peut-être on surviendra lii ngay wax ni dinañ ci gën a étudier pour jéem a xool nan la ñuy taxawalee suñu case de santé wala suñu poste de santé au niveau de Camara incha allah. d'accord waaw kon Lamine ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax ci leeral yooyu nga jotaguma indi. ci dëkk bi nga xam ne mooy Camara. bokk ci commune Médina Sabakh. waaw dañu bëggoon resté waa tuuti ci Lamine Diawara. moom gis nañ ne mu ngi dëkk Camara mu ngi xeexal dëkk yu bëree bëri. nekkul ne Camara rek lay xeexal mais lépp lu bokk ci commune bi rek wala arrondissement bi da koy xeexal. dëgg la day romb foofu sax di xeexal Sénégal yëpp. dëgg xam naa foofu dinañ fa ñëw mais dañuy njëkkee d'abord ci commune Médina Sabakh. léegi maa ngi doon wax ci d'abord na yow. dañuy laajte ba xam yow politicien nga wala activiste nga wala acteur de développement nga. lan ban casquette ngay jël ci ban casquette ngay wuyoo ci yooyu noonu ma la wax noonu. je préfère ma jël acteur de développement parce que loolu laa bëgg a doon parce que politicien moom dafa am lenn rek lu muy visé bu ko amee rek dafay mel ni yegg na terminus am ñun nag bu ñu sañoon dañu nekk Baye Fallou askanu Saloum di xeexal Saloum di xeexal axlu Saloum ba nga xamante ni daal lépp loo xam ne soxal na Saloum wala lu Saloum waroon na jotuñu ci ñu jéem a combattre pour que Saloum gis ci boppam rawatina Camara waaye rawatina commune bu Médina Sabakh aussi loolu daal moom lañ gën a choisir que politicien daal. kon daal mën nañ la wooye acteur de développement. waaw mais nekkoo politicien. dëgg la. waaye aussi itam. dañ lay gis ci activité politique aussi itam. wala loolu moom mu demee moment campagne la rek nga ñëw jàpp ci campagne bi wala. fay doon loo xamante ni moom noonu la demee noonu. parce que dañ lay gis ci activité politique yi. waaw xam nga moment wu politique la
acteur de développement mu munoo bañ aussi politique parce que tamit pour nga développer bu politicien ñëwee wax la bëgg-bëggam wax la porter sa choix am ci yow il faut que nga ànd ak moom pour sa askan jëriñu mais ñun suñu choix doo doon politique mais li ñu dugal ci politique mooy ki mel ni Katim Touré Jigimar ñu gën koo xam ci Katim social d'abord sax damay faral di wax ne ni ñu ko woowee Katim social maa ngi ñaan yàlla dem ba ñu may wooyee Lamine social parce que man loolu laa gëm boo nekkee ci dëkk di ko defar da nga war di jëriñ askan wa fa nekk loolu moo taxoon moom bi mu ñëwee porté soo am ci ñun pour que ñu jàppale ko maa ngi ciy gërëm ki nga xam ne mooy Aliou Touré ñu koy gën koo xam ci Aliou Dërëm moo ko mettre en rapport ak man ba mu gis ma pour ñu ànd liggéey te bi ñuy liggéey loolu laa waxoon ci suñu groupe WhatsApp ba léegi mun nga koo laaj ci Camara dama leen waxoon ne politicien bu ma ci àndal bureau xuppaa bi ñuy wootee moom man maa koy gagné donc bi ma ko wax boobu élection yi des na 3 mois te noonu ma ko waxee noonu la demee te ba fii may waxee ak yow tamit bu élection locale ñëwaatoon mbër mu fa mën a samp sa candidat it moom ku ma ci àndal moom bureau Camara bi yaa koy gagné parce que yàlla suturaal na ma ba boole na ma ak samay ndaw yi dëkk boole na ma ak ay leaderu Camara boole na ma ak waa dëkk ba boole na ma ak imaam yi boole ma ak borom dëkk bi ak waa sonis bi ba nga xamante ne nii am na loo xam ne bu mu leen ci wooyee danañu ma wuyu wax dëgg yàlla. dëgg la voilà quoi kon yow daal politique de développement ngay def boo demee bay def politique aussi itam développement la rek quoi. développement la di def social. di def loo xamante ni askan wi dina ci gis boppam daal. dëgg la waaw kon suñu wax ne loolu moo waral sa lëkkaloo ak Katim Touré. mais gis nañ ne lëkkaloo ngeen ci pendant campagne locale bi. campagne bi jeex. mu mel ni déggatuñu leen ngeen doxal ak seeni activité parce que moom boo xoolee sax fa la jaare mujj nañ ko fal muy directeur du cabinet Serigne Mbaye Thiam. moom mu ngi wéyal ci Benno Bokk Yaakaar. mais dafa mel ni say activité ci côté boobu noonu. da nga ko arrêté maanaam sa diggante Katim. xam naa yéen a ngi am link di waxtaan yéen ñaar. mais par rapport ak politique dafa mel ni daal àndatu leen ci côté politique. waaw àndatu leen ci côté politique moom xam naa c'est trop dire pour ma wax ko. mais Katim bi muy nekk directeur cabinet fii nga toog nii fii la nekkoon bi ko Serigne Mbaye Thiam nommé loolu mu ñëw di xaar fonction am génn mu sagal ma trop nag. bi muy nekk Dakar nekkuma Dakar mais cër bu ma cëral ak gëdd gu ma jox ak am vision bu mu gis ci man am gis-gis bu mu am ci man moo tax mu jël ay bagages am ñëw ne ci Lamine Diawara laay jaar fii la def fukki fan ak juróom ci néeg bi ba fonction am génn mu dog fi jógee. continuer dem jël loosma am kon loolu maa ngi ko ci sant bu baax di ko ci gërëm mais taxawul sama activité politique ak moom arrêté ba fan yi ñu génn xam naa loolu tax a dugg foofu ci li xew-xew waaye wax dëgg yàlla sama diggante Katim toujours ñu ngi gàddu relation boobu man ak moom fu mu ne dépassé nañ politique du politique moo ñu boole naam mais ma waxal tey benn affaire Katim mooy première personne bu dëkk Saloum bu ma njëkk a lekk dërëmam ci cadre sport loolu tam may wax ni Aliou moom moo mettre en rapport ak moom ak suñu benn boy bu ñuy wax xaasum ci côté football la woon aussi mu soxla woon ay joueurs pour ñu football li ko Médina Sabax Katim ñëw jël ñu moom a njëkk a fay ci commune bu Médina Sabax ma dem football Médina Sabax dem Jigima dem football Médina Sabax deuxième personne bi moo nekk waa poste kër bi ñu koy wax Ale kon Katim bi muy am gis-gis ci man boobu politique ñëwuloon kon du politique moo ñu boole mais duutu politique moo ñu tàqale en même temps it politique boolewul ñu ndax wax naa la fi ñu déparé ma Katim. d'accord léegi gannaaw bi nga xamante ni tàqaloo bi ak Katim sax mën nañ koy wax nii. bu dee ñun xamuñu seen diggante yéen ñaar seen diggante yàgg na. waaye fi mu toll nii bi nga xamante àndatu leen ci côté politique pour le moment. mais dafa mel ni am na rumeur yi ñuy dégg. mu mel ni am na leader boo xam ne. yaa ngi am link ak moom te yaakaar nañu da nga bëgg a ànd ak moom ci wàllu politique. léegi bëggoon nañu xam loolu dëgg la wala du dëgg. waaw loolu ngay dëgg la. kooku mu ngi tudd Birima Mangara. d'accord donc mooy sama jëkkëru patron. man ak soxnaam 2006 ba léegi ñooy liggéey. xam nga koy liggéeyal 2006 ba léegi bu ñëwee na la kaay jàpp si mooy dafa xam cër rek di la sédd waaye bu la waxut kaay jàpp si di nga si jàpp parce que boo xoolee koo xam ne jabaram yaa fi muy dem yaa koy yóbbu soo toogee ba campagne jot ñu ne la kaay ñu dawal campagne forcément da ngay dem kon kaay la boo xam ne dafa respecté nit ba du koy bëgg di wàññi loxoom wala mu di ko forcer moo tax loolu benn la ñaareel bi mooy gis na ne au niveau de Saloum amul
ku ma fa ëpp connaissance ci côté politique boobu selon moom li mu jàpp wala boog ay écho yu mu am tax na mu porte suñu choix ci ñun na ma ne demal waxtaan ak say mbokk suñu la ko nangulee man danaa préféré nga seereel ma li nga xam ne mooy commune bu Médina Sabakh donc nag bi ma demee ci laa waxtaan ak samay mbokk waxtaan ak Katim xamal ko na ko njaboot gu tasaaroo moo gën jur gu tasaaroo parce que njaboot bu tasaarooyee foo dem fekk fa ku la dalal mais jur gi bu tasaarooyee balaa ngeen di dajalewaat donc mën naa am benn bu ci manqué donc mu nangul ma ko na ma ne su ma la yéenee bëgg a defar Camara bëgg a développer Camara mu am un leader boo xam ne li ma gis ci yow moom gis na ko ci yow ba porte soo am ci yow loolu du ma la ko bañal dama la ci ànd ak yow accompagner la ci avec plaisir mu doon loo xam ne moom nit ku ñàkk ki ñaan la ma di ci gërëm aussi Baye Dame Touré Kër Ngatan parce que xaw moo nan laay waxee Katim loolu noonu gannaaw bu ma tàggoo sama papa ba pare mais bon bi ma ko waxee Ahmad Dame Kër Ngatan Ahmad Dame moom moo def démarche bi wax ak Katim premier action bi moom moo ko def après ma yeggali ak Katim mu nekk lu xam ne lu ma neex la moo may ñaan rek ak lu Saloum yëpp comprendre li tax loolu parce que ñun politique Saloum Katim moo fay suñu idole wax naa la léegi ne la Katim social bu ñu koy wax su ma sañoon ñu ne Lamine social mais bon comme kii sama patron la aussi ñëw porté soo am ci man maanaam yaakaar la delloo yaakaar rek pour man sama gis-gis mais bu ko neexoon na ma Lamine forcément da ngay def lii parce que su élection jotoon mu woo ma na ma kaay ñu dem liggéey damay ànd ak moom liggéey forcément mais xaw ma lu ñu ko dee la wala lu mu dégg la parce que xam na ne Saloum nag yow bi di def émission yi tamit du ñu fa ko xam ne inconnu lañ fa xam nañ ñu à travers 15 communes yëpp xam nañu ñu rawatina 58 villages 58 villages yëpp amul si benn dëkk bu mooy dugg ba génn te duñu ne kee Lamine Diawara la loolu yàlla may nañu ko ci commune bi amul 58 villages yi benn dëkk bu may taxaw di fa tumuranke wala ma dalee ci kër romb ñaari kër ñetteel ba du ñu ne Lamine Diawara loolu yow xam nga ko donc ñu sant yàlla ci loolu bu baax bu mu porté soo am loolu si ñun tamit ñu ñaan yàlla rek yàlla defal ñu ci ndam ba confiance boobu mu am si ñun yàlla buñ ko décevoir. voilà kon su ko defee yéen a ngi liggéey ci côté politique bi yow nga bëgg a jël Médina Sabakh nga géré ko en tant que Birima Mangara maanaam nga représenté ko foofu noonu quoi léegi moom gis nañ ne moom mu ngi nekkoon Benno Bokk Yaakaar même mas na nekk ministre léegi ins bii nii nekkatul ministre mais moom bëgg na def candidat xam naa ne parrainage yi yaakaar naa war na commencé parce que parrainage yi démarré na est-ce que commencé nga yow def say activité foofu noonu ba parrainage bi est-ce que commencé nga ko def waaw tout d'abord commencé nañu def suñu parrainage xam naa foofu ma rectifié wu tuuti parce que Birima Mangara du politicien parce que mun nga ne fonctionnaire de l'État la fonctionnaire de l'État nag comme koo xam ne la tey état waxtu wu la soxlaa pour nga dem liggéeyal ko rek da ngay dem liggéeyal ko donc noonu la mais bokkul comme politiciens yi nga jàpp ne comme politicien la loolu tamit bi mu si jógee ñu def ko ministre pendant 5 ans ministre du budget bi mu fa jógee dafa delluwaat place am continuer liggéeyam mais kenn xamu ko si terrain politique muy dem di politique mun nga ko sax wooyee ne acteur de développement la rek mais du koo xam ne politicien la ba nga koy xoolee comme politicien parce que moom nit la koo xam ne dafay fekk fu dara nekkut mu fexe faa def ba mu bëri nit la koo xam ne fu mu fekk lu ñaaw daf koy jéem a defer yow mii di ma tàllal sa micro xam nga ne Birima du koy xaste li sama baay doon wax naan am na ñeent ñoo xam ne ku mu nekkul si yow rek dama lay ñeme mooy du xaste du xeex du xuloo du xeebaate te loolu yëpp mu ngi si Birima te loolu nag man sama papa daf ma ko waxoon na ma ku ko gisee rek bu la neexee mun nga ànd ak moom ñeme ko parce que ni koo xam ne du xaste du xeex du xuloo du xeebaate te ñàkk xeebaate moo tax mu doyloo ñun suñu xalaat doyloo suñu kàddu ba nangu ñëw dénk poste de responsabilité pour que ñu nekk représentant am mais du Birima Manga politicien comme nga ne mun nga wax ne du Lamine Diawara politicien donc Birima Manga mun nga ko xoolee daal ne acteur de développement la mais du politicien. d'accord mais nag loolu xam nga du neex a wax fii ci Sénégal. fii tey. nit koo xam ne dafa jóg ne day laaj réew mi rek day jàpp ne moom politicien la mais dëgg-dëgg buñ koy imaginer wala ñu koy xool di ko analyser ci côté fi ngay waxee côté cadre côté fonctionnaire da nga am na nit ñoo xam ne ñoom dëgg-dëgg boo leen xoolee rek ñi xam ne ñii ay fonctionnaire lañ ay cadre lañ quoi wala nga xool seen kanam rek xam ne ñii yoruñ kanamu politicien wala seen waxin aussi tam loolu am na effectivement ay nitam fii ci Sénégal quoi loolu am na effectivement ay nitam fii ci Sénégal mais tey
ku jóg rek ne dañuy laaj réew mi ñun Sénégal dañuy considérer na moom politicien la. parce que ñun Sénégal noonu la ñuy jàppee politicien quoi. dëgg la voilà léegi nag. dañuy jógee foofu noonu. xam naa dinañ amaat yeneen occasion pour gën ci yaatal. waaye dañu bëggoon a ñëw ci commune Médina Sabakh. gannaaw bi nga xamante ni élection yi am na. ñi fal maire ki nga xam ne mooy Ibrahima Niang. depuis boobu ba léegi yow noonu nga gisee liggéeyu Ibrahima Niang. Ibrahima Niang bon xam naa ne ki ko sangoon ku mën a sang la. parce que tooyoon na xepp moment bi nga xam ne mu ngi soxla commune bi. bon maa ngi rafetlu tamit li nga xam ne def na ko muy un acte fort et c'est pourquoi mooy ndaw la gis ne war na mën a changer commune bi mu engagé wu. mais Ibrahima ñoragul. Politiquement ñoragul. Et c'est pourquoi mu mun ko wax parce que xamul culture Saloum li ñuy dund dëgg-dëgg naam fa la juddoo fa la yaroo et tout mais gëm naa ne politiquement. Ak expérience bi nga xam ne moom la war a jëflante ak Saloum Saloum yi dafa des bu baax a baax man na xaw ma manque de conseil la wala lan laa ko mun tuddee waaye daal xam naa ne bëgg na mais man bi nekkut fi expérience bi nekkut fi et c'est pourquoi mun ko wax mooy boo nekkee maire sa première élection yi ci njëkk a toppaat muy élection député yi nga perte sa village donc loolu defe naa ne expérience politique bi des na bu desu doon rek dina am benn continue boo xam ne au moins beneen élection bi ci topp dina ko gagné comme ça ñu wax ne lii dalu ci woon du loo xam ne daf ko tàndatu woon daal daf ko mérité mais nga gagné même pas 3 mois nga pertewaat sa biir dëkk donc loolu jaaxal na ma trop loolu côté boobu nu mu ko mën a dalee te jàpp naa ne élection yii di ñëw la koy gën a ñàkkaat mais nag bu dee ni ci côté liggéey la ci côté mairie bi et tout yow mënoo am poste de douane mënoo am douane commerciale mun nga fa am gendarmerie mun nga am géeju dexu Ndima Ndiaye dexu Kër Seet bi am nga carrière am nga naaj am nga yu bëri ba pare commune bi continuer di souffrir ci lu ñuy souffrir laa dafay compliqué am na yow gox yoo xam ne ci 58 villages yi bu xasee taw ñooñ dootuñ génn te am naa yaakaar ne bu defoon tuuti effort rek ñooñu yoon yooyu yëpp mën nañ leen ko defaral ba nga xam ne bu ñu amul rang it danañ am lu ñu mën a jàpp bu buñ bëggee génn par exemple tey bu xasee taw mënoo jógee Ndiba dem Pakane wala Kouloumbodou bu xasee taw mënuloo jógee Kouloumbodou ne yaa ngi dem Pakane parce que yoon la boo xam ne man kenn du ma ko wax parce que fa laa juddoo fa laa yaroo ci commune bi donc diggante kër Faalifa ak kër Sambakouta noonu ko Salika mu doonoon nag loo xam ne man dama jàpp ne manque de conseil la mais su amoon conseil dëgg-dëgg dina jege ñi nga xamante ne ni ñoo ko njëkk ci néeg bi mun ko wax fu muy toogee parce que ku la jiitu ci néeg bi la ndam moo lay wax fay toogee te am na ñoo xam ne jàpp naa ne bu leen tàllaloon loxo bañ leen a jàppee adversaire politique ndax jàppee leen comme conseil am naa yaakaar ne kon dina gën a liggéey par rapport ak fii mu toll nii. comme ku mel ni kan su ko tàlloon loxo tey ku mel ni Katim nga bëgg a wax wala ku mel ni Ousmane Gueye. waaw ku mel ni Katim moom ak xolam bu rafet même bu ko tàllalul loxo Katim dina ko jàppale mais d'accord doon naa bëgg trop mu tàllal ko loxo tàllal loxo ñu mel ni tey Ousmane Gueye parce que nag bu événement amee nii dañuy wax rek ci kaw nii diw cër bu ma jox diw daf ma jàppale mais en réalité booy xool. ci ni muy doxalee da ngay xam ne carrément tàllalul leen loxo da ngay xam ne carrément dégluwul leen parce que ay nit lañu quand même bu ñu gisee yenn action yi di am dañu xam ne lii moo ko waral parce que problème mu communication problème mu média kenn dootuñu ko wax xam nañu ko. xam nañ kii di wax pour tàllal loxo xam nañ kii di wax ak ki nga xam ne def ne damay sauver les jours ak ki nga xamante ni dafay wax te yàlla tax am na kàddu yoo xam ne boo ko déggee da ngay xam ne kii. mu ngi expliquer mais li mu expliquer dafay sooy bis bi rek mais au fond du cœur xam nga ne li muy wax en réalité nekkul donc côté boobu moom gisuma ne tàllal na leen loxo trop ba pare dañu gën a jiital politique bi par rapport ak liggéey bi parce que ba élection yi passé ba tey boo xoolee même ci seen communication da ngay dégg dëkk yi muy cité sax da ngay xam ne dëkk yi mu gagné woon ñoom lay ëpp lu muy cité par rapport ak yi mu gagnéwul donc te nag yi mu nga gagnéwul ñooñu nga war a fexee def ko mayonnaise ba nga xam ne boo ñëwaatee mu yomb mais moo gën ngay yi nga gagnéwul yi nga gagné ba pare foo nekk di leen féliciter di leen tudd te mu def benn erreur de communication bu rëy ci final bi amoon nii xam ndax ni am tout récemment ni yàggul dara. voilà erreur de communication la fa def bu xam ne ñu bëri bàyyiwoon ci xel ba mu ne xale yi nga xam ne ñoo ko doon jàppale. mu ne may nu ñu ma may doole jëluñu ma dara parce que
amuñu carte d'électeur. waaw loolu manque de conseil laa ko jàppee wala ay doon non parce que nit ki mënul di la xeexal. daal li ma koy xelal ci côté boobu mooy mu xoolaat communication am de un de deux mooy entourage bi mu jéem a xool nan lay jéem a yaatalee ba nga xam ne ñeneen ñi ñëpp dana leen may occasion pour ñu indi seen idée selon luñ ko mën a jàppale ci ay xalaat parce que tamit commune bi ñun ñëpp ñoo ko bokk 50 villages la donc te moom ndaw la am nañu ci moom yaakaar bu baax a baax xam naa ne tey boo jiitee jeunesse bu mel nii ñu ne la tey ku mel ni Kadim Touré Jigimar mu nga fa ñu ne la ku mel ni Amadou Jigimar mu nga fa nga mën a jël tey Aliou Touré nga mën a dem poste kër yi même gi mu dëkk mu am fa ay ndaw yoo xam ne nga dem sanga fekk fa moo Touré donc ak ñoom Kadim Touré Kër Seet jeunes yi mel noonu boo leen di jiite da nga war a am benn vision bu bees ak benn gis-gis bu bees xam ne jiiteetu la ñoom seen papa xam nga li tax politique bi léegi kon mooy bu njëkk sama papa moo la daan njëkk a yeewu dem woote ji élection yi retourné waat ñëw yàlla na la woote ji nañ ba ñëw yow yeewoo ko léegi sa papa balaa muy xëy di yeewu pour dem élection woote ji yow fekk na yeewoo nga ba pare ba taal sa internet na ko bàyyi xoola président bi de dem na woote moom ba ñëw wala nga ne ko premier ministre bi yeewoon na ba dem na woote ji ba ñëw kon ñi nga doon jiite ak ñi ngay jiite léegi bokkuñu kon ku jiite léegi war ngaa bàyyi xel si yooyu noonu nga xam ne ñëwoon démb ak ñëwoon tey dafa am différence li tax différence bi mooy bu njëkk El Hadj Babali Touré moo njëkkoon a yor commune bu Médina Sabakh dëkk Payoma El Hadj Babali Touré lan la ñu def ak lan la def ba ñu war a génne mairie bi Payoma ba indi ko Médina Sabakh parce que dañ jàppoon ne waa àll bi jànguñu xamuñu seen i culture et cetera donc ñu def seen i lobby laa ko mën a jàppee ba indi commune bi si Médina Sabakh donc mais bi ñu defee loolu dañ fàtte ne ñoom la ñu jàngoon ba di ko ndamoo fàtte nañ ne école mujj naa am Sangap école mujj na am Camara école mujj na am même Payoma ga mujj goon kon pourquoi pas doomu ëllëg ñu war a xaar doomu Payoma dem jiite ji commune bi Médina Sabakh donc sooy xaar loolu nag sooy jiite ñu mel noonu yow fexeel am waa Payoma fexeel am waa Camara bul beddi kenn bul ne ñi ma àndaloon ñu fal ma rek ñu laay déglu ci seen xalaat ñu laay déglu seen idée loolu soo ko defee toujours ci kuy jiite da ngay trompé wu te loolu bëgguma mu dal ñu parce que heure bu ñu defee sondage ñu ne Goumba Gaye mooy premier te yor 23 villages donc yow nga yor 58 villages li nga am ci ressource amul xaaj bi à chaque fois Goumba Gaye di jël premier ci commune bi Médina Sabakh loolu man yaafus laa ko tuddee te war na mën a jeex ak à travers ñu commencé ko ci Ibrahima Niang mi ba nga xam ne défaite boobu toujours Goumba Gaye di ñu def Ibrahima Niang jël relève bi pour que ñu nekk au moins premier sax Goumba Gaye nekk deuxième. loolu daal laa koy souhaité moo tax daal maa ngi koy lancé message muy déglu ay mag di tàllal loxo fu mu nekk bu mu ne diw mi dëkkam gañewu ma ko wala diw mi dama ko xeeb wala dara non na yaatal ubbi bunt yi nit ñi waxtaan ak moom boo liggéey xalaat mën na génn parce que man am na idée yoo xam ne gëm naa ne tey bu ñu toogoon suñ ko partagé mun nañ fa jaare ba mu jural commune bi loo xamante ni ëllëg dinañu jëriñ ñun ñëpp quoi. est-ce que yow mos nga ko contacter pour ngeen waxtaan ci commune bi nga jox ko ay conseils. wax ko sa xalaat ci commune bi li nga gis ne mu ngi dox nga yokk ko doole pour mu gën ci xalaat. li nga xam ne doxul aussi nga signaler ko ko est-ce que loolu mos nga ko def yow. ok côté boobu moom Ibrahima defuma démarche ci jëm ci moom pour loolu. parce que mais jàpp naa ne moom umpaliwul ñun suñu compétence quand même parce que ñi ko gën a jege xam nañ ma bu baax parce que moom bi mu ñëw Camara di choisir sax ku mu liggéeyal donc man lañ choisiroon fekk na boobu sama kàddu raw na ma ci kaatim te man du ma ko xam ne dama naan la damay ànd ak yow ba jox la sama kàddu nit jógee fa jaar feneen may reculer ci loolu mais ñi ko gën a jege di ay droit bras droit xam nañu carrément ne suñu seqoon taabal partage peut-être mën naa am lu ma jëlee ci moom waaye li muy jëlee ci man mooy ëpp parce que moom déjà li mu bëgg a jëlee si ku nekk rek mooy njëriñ lu jëriñ gox bi te muy tamit loolu laa am yéene pour gox bi avancé tey am na leader politique yu bëri yu nekk suñu dëkk ku mel ne tey boo jëlee Lamine Niang ay Amath Seck Modou Gueye ñoo fa doon def politique ñooñu tey amul ci kenn koo xam ne tey bu nekkoon mairie tey du ma ne damay xëcc Lamine Dior teg ko sama wet donc kon am nañ tuuti
lu nekk suñu bopp loo xam ne buñ ko partagé woon mën na ko jëriñ moom. voilà. mais comme yéen ñu mel ni yow. wala yeneen gars yi. wala comme Modou Touré wala Modou Jigimar. ak ñeneen ak ñeneen ba ci ñoom Abdou Salam Cissé. ku ci xam loo xam ne day avancé mairie bi. ngeen woo ko téléphone. ngeen wax ko bu ko defee mu jëriñoo ko. mais parfois comme ñu mel ni yéen ñu ci ëpp. duñ woo maire bi duñ ko signaler dara da ngay jékki-jékki nga commencé fee di ko sànni xeer. man en personne parfois dafay xaw a doy waar. man en personne du ma guerre ak kilifa. parce que dama jiite nekk un responsable. moo tax man du ma guerre ak kilifa. côté boobu dama ko condamné d'ailleurs sax maa ngi saluer suñu préfet bi nekk foofu. nit ku baax la ku yaatu la donc boo toogee moom sax daf lay wax na la lu la tàng xol mayut lu la yarul mayut tàng xol du la ko may. donc te man façon boobu laa bëgg di doxee du may bëgg di guerre ak nit xam nga may wax ak Ibrahima ni mun naa ko ba ñu wax. Ibrahima tase nañ ci benn programme boo xam ne man moom la Goumba Gaye ak Kaati moo ko woote woon. moom en personne moo jël carte visite am jox ma. moom Ibrahima ñaa contacté naa ko nag 2 fois temps yii jotuma ko ni bis bu yàlla dogalee ma jotaat ko téléphone mos naa ko jot téléphone benn yoon. après dinañu ci gën a yaatal. mais man du ma ko xam ne damay ñëw ne forcément damay dajji lii yàq ko pour dem parce que bu ëllëgee su ma yàqee pour dem it su ma toogee keneen dafay ñëw yàqaat pour moom it ñëw jël si moo tax man du ma politiquer noonu. du ma ànd ak nit si ay guerre defe naa ne ki leen mettre en rapport ak man pour ngeen ñëw fi muy Amadou xam na ma. bokk na si ñi nga xam ne ñeme naa leen trop ci commune bi parce que damay échanger wante moom lu bëri. am naa ci moom confiance am ci moom cofeel goo xam ne mun naa ko dénk samay secret yu bëri parce que xam naa ko quand même. dëgg la. waaw am na solo macha allah Lamine Diawara. kon ñu ngi wax na yéen a ngi seetaan seen émission gindeekook askan wi tey ñu ngi dalal Lamine Diawara nag acteur de développement la mais bëri na casquette yu mu yore dinañ am ci yenn yu ñu jot a ñëw léegi dañ bëggoon ñëw ci problème mu ndox mi nga xam ne dafa am ci commune Médina Sabakh mais mu am ci ay dëkkaat yu bëri mën nañ cee lim Camara ci la bokk ak Kër Katim Jama ak yeneen i dëkk bëggoon naa nga limal ma dëkk yooyu noonu am problème mu ndox ak yenn démarche nga doon def ba léegi lan moo bloqué affaire yi ba amagul saafara. waaw ma gërëm la beneen yoon ci côté boobu xam nga man parfois damay bëgg sax di def mbir di ci wax mais defe naa ne boo jëloon sa micro bi nga laaj tey waa Kër Seet dinañu la ne ndoxu Kër Seet bi xeex naa ci combat yu bëree bëri. premier bi mooy bi ndoxu Kër Seet di naan ndox boo xam ne boo ko xoolee comme drap bi noonu la mel. donc biñ ma envoyé éléments yi ma jët ko dama gis na noonu lii jur sax waru ko naan waxuma la ak doomu aadama di ko naan donc si la porté combat bi ànd ci Kaatim ak waa Kër Kaatim Jama Kaatim boobu di dawalal Kumba Gaaw la ñu gën koo xam si Kaatim Touré. ak ñoom Ibrahima Touré. ñoo ci àndoon di xeex ak moo Touré Jigimaar. donc ma jël éléments yi yóbbu ko au niveau de Walfadjri ñu def si benn émission après moom ay retours yu ci am Kaatim. si laa def ay démarches moom itamit ba mu dem plateau ñu wax ci ba après daal la ñu arrêté ndox boobu moment boobu nag politiciens yi bëri ñu ngi ko doon récupéré gis naa Cheikh Sadibou Ba def si benn communiqué maa ngi koy nuyu de passage parce que mu ngi liggéey ak sama benn jarbaat mu wax ci ne maa ngi ciy def ay démarches et cetera donc am na ñeneen ñu si jógoon waaye boo laajee waa Kër Seet ñoom laaj waa Kër Katim Jama danañu la wax ne ndoxu Kër Seet bi tey bu ñuy dem bay arrêté ndox boobu noonu yàlla xam na ne bu dee ne téeméer la juróom-ñaar fukk yëpp si ñun la jógee ak suñu démarche ak ñu équipe boobu ma limal noonu te nag parce que boobu dañ ko doon jooy rek ci suuf mënuñu ko woon a yéegal si kaw boobu site internet yi nii jotiwuñu woon donc ba am na benn jour mu amoon benn vérité bu amoon ñu ne ndox mi nii la mel ñu ne neexul ba Kaatim moom la maa wax ak moom ba Kaatim jël benn site internet fay ko mu dem fa filmer ko wane ko ba nga xamante ne nii tey li ci nit ñu doon wax yëpp amul kii ba mu waxee ne ndox mi mujjee naa set kii dafa ñëw ne ndox mi setul ñu dem ba def ci ay effort ba mujj ñu jox ñu benn ndox bu neex finalement une semaine après mu melaat na mu meloon finalement la ñu révolté waat kaas comme ni ma la ko waxee mais si média yi si site internet yi ba mu jig daal ñu baare teewu boobu baaraan si leen ci Ndiba Ndiayeen waaye pour wax la daal entre Camara Xoppaax ñaari Xoppaax yi Karbaka Kër Kaatim Jama surtout nga xam ne dafay am xew-xewu diina ñu ngi am problème mu ndox bu méttee mais nag alhamdulilah parce que bi ñu defee démarches yooyu yëpp ki ñu wax Katim Touré mooy directeur de cabinet Serigne Mbaye Thiam mooy ministre de assainissement et de l'eau
donc def na ci ay démarches ba Kër Seet dañ leen war a changer seen bande bi dañ leen war a gasalaat beneen forage donc kon ñu wax alhamdulilah ñaan yàlla projet yooyu mu yegg. dégg naa Daaro Mbàpp itam yónnee nañ ma ay éléments yoo xam ne ki ñu wax kii xaman loo Babacar Lo yónnee na ma éléments yi pour que ñu def si ay démarches jiim ci waxtaan donc biñ ci doon def ay démarches moom it yàlla suturaal nañu ba benn jour maa ngi ci wax ak Kaatim aussi mu xamal ma ne bu Daaro Mbàpp finalement mujj nañ teg première pierre loolu tam alhamdulilah ñu ñaan yàlla nag ñu bañ a nekk première pierre pour première pierre ñu nekk première pierre nekk dernière pierre pour ñu gaaw inaugurer ko pour kii noonu laa koy ñaanal léegi saafara ci tund boobu d'ailleurs que Jigimar aussi amoon nañ problème mu ndox mais à travers Kaatim teg nañ fa benn pierre boo xam ne encore teg nañ première pierre pour liggéey leen loolu suñu jafe-jafe la ndox ci Saloum ak courant parce que tey boo xoolee courant Gumba Gay li muy jëlee premier yëpp mooy courant yi mu def diwaanu Ngayeen Sabax mais ñun tey boo jëlee suñu commune bi li ci am courant dañ koy compte 58 villages nga mën a calculer ne tey li fi am village Ndiba Ndiayeen nga mën a wax Njawara fii Sanc Ndiba Kër Seet Karlayin Sangap Minna Sabax ak Sanc Alaaji yooyu nga mën koo lim ci 50 villages yoo xam ne lu mat 10 villages amu ci courant donc loolu wax dëgg yàlla ñu ngi soñu maire di soñu le gouvernement du Sénégal pour que ñu jàppale ñu pour suñu gox yooyu gën a am courant. dañ sant yàlla ci côté boobu dégg naa léegi Kër Bamba am na courant Payama ñu ngi koy installé ak Jigimar donc loolu bu ci doolee ko dina gën a am solo waaye tey dëkk bu mel ni Kër Kaadim Jama boo xoolee la fay yeewoo ci doomu aadama amuñu courant amuñu ndox loolu tamit vraiment lu métti la te mu doon dëkk boo xam ne dafay am xew-xewu diine comme tey sama village nu mu koy amee Camara ñu ngi am ñaari bis yoo xam ne xew-xewu diine yu mag la benn bi mu ngi nekk cantu waa kër Cheikhul Khadim beneen bi mu ngi nekk siyaar boo xam ne gars yi dañu jógee fii Dakar di fa dem siyaar la bu mag moom tamit boo xam ne comme cant yi mbooloo mu bëri dafay daje. nga dëkk bu di am problème mu ndox di am problème mu courant vraiment loolu tamit ñu ngi koy dagaan état ñu ngi koy dagaan ak ñi nga xam ne ñu ngi laaj baatu askan wi ñu bu ëllëgee bu ku état bi defu ñeneen ñu fiy ñëw ñu jéem ñu bàyyi xel ci dëkk boobu noonu di Camara ak muy di ahlu Sabax sax laay wax ba nga xam ne li fa manqué ci wàllu courant ak ci wàllu yoon Kër Gumba Faana ak Pakala Kër Gumba Faana ñu fa jóor poto yi te indeeguñu fa ba léegi depuis tamit ñaari at ëpp na sax léegi ñaari at ba ñu fa tegee poto yi ba léegi mënuñu am courant donc loolu daal ñu ngi tàllal loxo ci la maire mu gën a dem mu Ibrahima Niang pour mu gën a def yokk ay démarches mu xam nañ ne mu ngi góorgóorlu tuuti mais mu gën ko yokk ba nga xam ne daal fu mu nekk nii suñu tund woo de mbirum courant ak ndox moom danañ wax les bonnes lëppeen quoi incha allah. d'accord merci Lamine vraiment xam naa ñu jéem a tëjee ci Afagwa. Afagwa nag soo ma ko doon décortiquer moom mooy lan. Afagwa mooy association des fans club groupe Walfadjri. d'accord mu mel ni yow yaay président bi. man maa nekk président bi ak ki ñuy wax Katim Cissé moo nekk suñu secrétaire général. Alaaji Katim Cissé. Moustapha Cissé moo yor suñu communication. ki ñuy wax Imam Farba Faye moo nekk absent yam. Abibou Kébé moo yor social bi. Badiane Maysa mooy nekk présidente bi. mu nekk association boo xam ne ak trésorier Aliou Bala ak Mohamed Seck. donc association la boo xam ne ñu ngi ko taxawaloon ci kanamu Sidi Mamadou Amine Niass mi nga xam ne temple du savoir laa ko tuddee. jikko philistière la yor boo ko sëree da ngay tàng mais boo ko jegee da ngay liw mu doon nit koo xam ne mosuloon bëgg groupe bu nekk ci ginnaawam. boo waxee mu ne position yi may jël damay bañ groupe bu nekk sama ginnaaw ñu foog ne ñoom ñoo tax ma di wax li may wax te man li may wax lu ma gëm la. bi mu ñuy testé dañuy testé ba suñu ancien président ñu mos ko jàpp ci élection 2007 yi muy Alaaji Cheikh Ndaw ak ki ñuy wax Mor Kébé si Lamine dem ba ne nag suñ demee buñ may wut mënuñu maa am dañuy jàpp ci sama njaboot dañuy kon yoon la. moo fexe ba recevoir groupe bi di fans club bi keroog la ñu validé ticket fans club bu Walfadjri pour titrer ko ñu nekk au vrai fans mais bu njëkk dañ doon topp di daw ak suñu cofeel ak suñu mbëggeel rek mais bi loolu amee la ñu Sidy Lamine téye nañu boole naa leen bis ni ki tey sama bopp ba nga xam ne su ngeen fii ñëw
sama oto sax bu ngeen ko fekkee ci buntu kër gi ma gaare ko bu leen fi neexut dinaa ko fi jëlee. loolu la ñu àndee ak moom ba doomam ba yàlla jëlee ko fi doomam ñëw moom it jël relève bi gën ñu téye comme nañu papaam téye. donc ba dimanche bi sax di ñëw am nañu cérémonie bu ñu war a def cérémonie de dédicace boo xam ne dañ ko war a def ci téere livre bu Moustapha Diop bind fële à Walfadjri ñu à travers seen antenne ñu di leen ci invité yéen tamit di xaar waa site inter Sangap TV yëpp ñëw teew incha allah rabbi jël fa image yi ñu fay jël waaye daal loolu mooy fan club bu groupe Walfadjri mais nag ñoom c'est apolitique. ñoom politique ñu. non politique wuñ c'est apolitique kenn ku libre nag am nga droit def politique selon yow sa bopp mais biir association bi moom c'est apolitique kenn du fa politique waaw ñëpp fa nekk. ñëpp fa nekk. te it mu nekk association boo xam ne dañu am njëriñ di liggéey bu am solo boo xam ne. wax dëgg yàlla ñu bëri mën nañoo roy ci ñoom. dëgg la te wax dëgg yàlla am na yeneen yu bëri ñu ngi koy def. mais le 4 décembre rek. rek ku ñëw rek. di nga gis exemple bu rëy rëy. dëgg la mu mel ni at mu jot ngeen def lu rëy. waxuma la kaamil yeeg liñ fay jàng ak yëpp. ak ñee jot a ñëw ak na ngeen leen di toppatooyee. te at mu jot mu gën a riis. bëggoon nañu ñëw nga cof ci tuuti ren lan ngeen di waajal rek xam naa loolu damay sàcc nga cof ci tuuti rek. waaw programme mu ren bi ñun si lemi ni ñu doon àndee ak moom mooy. bu defee ren lii déwén dafay bëgg a def leneen. duy taxaw ci benn place. ba tax na côté kaamil yooyu ngay wax xam naa ne bis buñ tasee ak Mor Kébé moom la ñu dénk côté boobu moo koy jiite moo koy def moom ak ki ñuy wax imam Farba. parce que association bi ay kilifa rek ñoo ci nekk ki ñuy wax imam Farba noonu te Babacar Cissé jiital ko ndax ci donga mi la bokk ñoom ñoo seq kaamil bi mais moom dafay def fatwa ci groupe bi nga xam ne muy fans club groupe Walfadjri muy tontu ba daaxel yi nga xam ne sëñ Hadi daf koy def parce que moom sëñ Hadi rek mooy idolom sëñ Hadi lay roy ci lépp donc moom moo fay def fatwa mais li nga xam ne mooy kaamil yi Mor Kébé moo koy dirigé 4 décembre bii di ñëw nag li nga xam ne si Lamine daf ko bëggoon fonk ko mooy alxuraan moom lañ ciy jiital d'abord moo tax dañ ciy woo ñëpp ko xam ne mën nga ci kaamil boobu bu waa danañ def annonce bi joxe numéro yi pour nit ñi mun fa jaar waaye daal jàppal ne 4 décembre suñu 4 décembre la boo xam ne naqar la woon waaye mbégte lay doon ndaxte nuñ koy feetee parce que feete wuñ ko ak pugare feete wuñ ko ak kaay leen gis ñu wala kaay leen seetaan lu ñu koy seetee mooy njàngam alxuraan ay conférence bernde loolu rek lañ koy feete te si Lamine ku ko xamoon xam ne lu yendu ci poosam nit a ko fa bàyyi waaye foo ko nit woo ci njàng alxuraan nit xam ne kii lii rek la ma ne boo ko woowee si débat xam ne lii rek la ma ne mooy nit koo xam ne dund du débat dee di débat bi muy dund moo doon débat bi mu génnee àddina mooy débat bi parce que tey actualité bu ñëw ñu ne bu fi sii di newoon kon daal jëmm jooju la ñuy war a féetewaat ci la 4 moom la ñu war a sargalaat anniversaire génn àddinaam la 4 décembre bii di ñëw incha allah. d'accord mu mel ni am na ci xel yoo xam ne xaw naa dem sax ci Sidi Lamine fan yi ndax problème mu Israël ak Palestine bi nga xam ne dafa judduwaat. xel yu bëri dem na ci Sidi Lamine. ndeysaan dafa bëri yu mu ci daan wax yoo xamante ni gars yi dañ ci teg seen bët. dëgg la waaw kon ñu ngi koy ñaanal rek yàlla yokku leeram bu baax a baax a baax. amiin yaa rabbi amiin léegi association fans club groupe Walfadjri bi nga xam ne mooy Afagwa. am na ñoo xam ne souvent dañuy wax ne ku ci bëgg a bokk nan ngay def fan ngay jaar ba ñëw bokk ci biir. boo mënoon a joxe seen contact. ak nga wax ne bokk ci jafe naam jafewul. gars yi ñuy seetaan. buñ bëggee ñu mën a dugg ci biir. bokk gi daal moom doom day jafewut boo ci bëggee bokk daal critères yi ma wax ku mu nekk ci yow mën ngaa ñëw mooy doo xaste doo xeex doo xuloo doo xebaat loolu bu nekkee ci yow mën ngaa ñëw ni ngay ñëwee nag mooy carte de membre bi ngay waa bi jikko yooyu ma wax ku mu nekk ci yow mën ngaa ñëw boo ñëwee carte de membre yi c'est à 5000 francs moom ngay jënd chaque fin du mois góor 1000 francs la jigéen téeméer lebuñu ci banque jëluñu ci politicien jëluñu feneen ñooy boole sunu buy ak sunu Dakar te 4 décembre bii di ñëw dañuy def jaayante maanaam borom bitig bi bu dee moom dafay jaay danaan man de mën naa joxe dawlin kii ne man mën naa joxe soble kii ne man mën naa joxe ceeb noonu la ñuy dajalee ba am li nga xamante ne ni tey la nga fay gis yëpp ci bis ba noonu lañ koy amee mais nag bu fekkee da nga ci bokk ak sa engagement di def li la war maanaam li nga xam ne kenn mënu ko prévoir moom dañ ko amal bis mooy li nga xam ne mooy dëj bu fekkee ku bokk ci yow muy sa yaay wala muy sa baay wala muy sa rakk ba bokkal ndeeg baay bu génnee àddina fans club bi daf lay amal njaal personne bu nekk daf lay jaale 1000 francs donc su fekkee da nga bokk ci ñun tamit ba néew doole
ñu xam ko te nga li nga warloo ak fans club bi nga di ko joxe mooy chaque fin du mois 1000 francs góor jigéen 500 boobu dañ lay defal social loolu Habibou Kébé moo ko jiite. bu ko defee dañ lay defal social boo xam ne dañ la koy laajal pour dimbalee la ko yow mi bokk ci fans club bi bu fekkee nag da nga ci bëgg a bokk mun nga woote ci numéro yi ma lay jox ni 77 152 17 72 mooy sama numéro man président Lamine Diawara wala nga woote ci 912 12 900 12 12 di nga jot Moustapha Cissé alliance commando moom itamit soo ko jotee dina la gën a leeralal ci côté boobu noonu. donc jàmbaar la ku am Pastef la moom. ku am Pastef la donc noonu daal la ñuy liggéeyee. su ko defee nag bu fekkee yow ab politicien nga. rek waaye booy ñëw simmi ko bàyyi ko fa boo ñibbee sa kër nag continuer ko mais biir association bi moom. même man mii di président du ma ko def. même groupe WhatsApp bi ñu bokk sax lu dul image Walfadjri du fa dugg. lu dul image Walfadjri sëñ Yaari ci Lamine Niass moo fay dugg su dul loolu xanaa kilifa gu wàcc ci liggéey ñu dugal ko fa jaale ko mu jeex bu jeexee jeex na incha allah. d'accord waaw jërëjëf président Lamine Diawara Sangap TV mu lay sant di la gërëm macha allah di wax ne émission bi am na solo. jërëjëf li ñu bëggoon a wax lu ci bëri sax indi nañ ci ay leeral. mais am na ci yoo xam ne nii dinañ ci gën a dellusiwaat gën ci yaatal. parce que li ñu war a bay ci commune Médina Sabakh wala ci arrondissement bi. dafa yaatu. waaye dañ koy tënk fii ba beneen yoon macha allah. ok kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal. merci beaucoup. di béggee suñu caméraman bi Birane Touré. ak suñu waa équipe. ak ñi nga xamante ni ñooy ne ci biir YouTube. wala Facebook wala TikTok Sangap TV di partage di like. di abonné ñu leen di wax nañ continuer di abonné aussi tam. ok voilà kon ñu leen di waaw abonné bi moom lu ci baax la moom. abonné bi moom képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi boo ko seetaanee ci Facebook wala ci YouTube ñu ngi sàkku nga abonné parce que moo leen di may doole. parce que ay ndaw la ñoo xam ne yor seen site internet bi ci jàllale message su nit ñi képp koo xam ne daal yaa ngi safoo Lamine Diawara maa ngi lay sàkku boo ko seetaanee nga abonné aimé vidéo yi moo leen di gën a yokk doole. maa ngi gërëm nag ki nga xam ne moom mettre en rapport ak yéen muy Amadou. Ilaas Amadou Touré Jigimar maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf président Lamine Diawara merci Birane Touré suñu caméraman ak ki yore TikTok bi muy Mame Baye Niass ak suñu yeneen gars yi oustaz Mor ñoom Ndamal Saloum wala gars yëpp ñu leen sant leen gërëm jaajëf ba beneen yoon ak seen émission gindeekook askan wi.